yaa ngi mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni may góor gu ëpp chance ci am lu ko. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sayyidil awwalina wal axirin wa ala alihi wa ashabihi wa man daa bi dahwatihi wastanna bi sunnatihi waqtada bihi wa bihim ila yawmi din. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. maa ngi nuyu adduna yëpp di nuyu Afrique di nuyu Sénégal di nuyu mboolem kilifay diine yi ak fu mu nekk di nuyu képp koo xam ne yaa ngi baaxoo di seetaan suñu émission ajuma si addu'a wa silahul mu'minu suñu télévision bu mag bi ñu tuddee Nouvelle Vision 313. ñu ngi nuyu directeur bi Cheikh Moustapha Mbaye ak mboolem ñu ànd ak moom ci liggéey bi ku mel ni Cheikh Seydou Souleymane Bun Daoud ak mboolem koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. tey nag suñu waxtaan tey dafa ñëw ci benn thème boo xam dafa laaj nit ñi ñu bëri xam ko ñu ngi wax al istixaara. istixaara nag buñ ko waxee dafay ñëw ci seen léegi-léeg borom xam-xam yi ñu leen di jam ay jam yu métti nag ay jam yu métti jam yu métti yi damay wax toujours li ko waral mooy li yonent Muhammad waxoon ne walaw sakatal jaahil lan tafal xilaafa ñi réer buñ noppee xoon ni goon uuti dafay denc xeetu yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye bëri na loo xam ne uuti la waaye uuti gi yëpp ñu ko càmbar mooy ñi nga xam ne xamuñ te di nga olof day wax ne xuloo ba sa teñ ba gars yi amul bag la waxtu boo bëggee joxe ci argument te amoo lay fa ngay mujjee mooy këpp te kuy jéemantu ci xam-xam bu këppoo mën ay këppal ñeneen fekke moom moo juum. ñu bëri ci ñoom dañ jàppee ne al bidaatu ñeneen li kulli muhdisatin bidaa maanaam lépp lu ñu sos gannaaw yonent Muhammad bidaa la ñu wax ne kullu bidaatin fi naar bidaa boo gis safar la jëm waaye li am solo ba am solo mooy istixaara moom sunna muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam te li may wax nii képp ku bëgg a xam li may wax na tappee dem ci Buxaari yi ak Muslim ak Tirmisi yi ñii ay muhaddisuune yu mag la ñoo xam ne seen téere hadiis yi kenn du werante ne hadiis yu saxiix yu wér la te lii yonent Muhammad moo ko jàngal saxaaba yi mooy kayfiyatu istixaara nan la ñu war a defee istixaara. yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ci beneen hadis boo xam ne moom laa tiim nii mu ne ñaar yii ma xam képp ku koy def say mbir du isue mukk mooy diisoo ak istixaara. diisoo mooy bala ngay def mbir nga am no ci war a waxtaan càmbar ko ñu jox la seen xalaat yonent Muhammad dalaan diisoo ba yàlla tuddee ko ci alxuraan ne ko diisookat bi la. beneen bi mooy istixaara. istixaara mooy loo war a def lu nekk danga ci war a jiital xam-xam seetaan loo yàlla ci mbir moomu nan la ci mbir mi mel soit borom xam-xam yi nag dañ koy def ci mbir moo xam ne yonent Muhammad moo ko jàngalee si ñaari rakka dangay julli ñaari rakka gannaaw boo amee laab bu sell laab bu set nga julli ñaari rakka bi nag am na ñuy wax da ngay jàng fatiha ak ixlaas ñi ne da ngay jàng fatiha ak qul allahu ahad maanaam bii bu nekk bi fatiha ak qul yaa al kaafiruun beneen bi mooy fatiha ak qul allahu ahad gannaaw nga jàng lii allahumma yow buur bu sell bi yow borom may inni man astaxiruka bi ilmika man lay tànnaloo yow yàlla ca xam-xam bi wa astaqdiruka man lay dégg nga diisu bi qudratika sa kattan bi nga xam ne moo mën lépp moo noot lépp wa asaluka man lay ñaan min fadlika sa ngëneel al azim ngëneelu màgg li fa innaka taqdiru ndax yow kenn yaay dogal wala taqdiru kenn du dogal ku du yow wa taalamu yaay nga xam wala alamu kenn xamul ku mooy yow wa anta ndax yow yàlla alaamul xuyub li ci biir lu nëbbu li nekk ci ëllëg yow rek yow xam man nag allahuma yow yàlla in kunta taalamu ana hada al amr bu nekkee mbir mi ma bëgg a dugg nii moo xam soxna nga bëgg a takk bu nekkee baax na nanga ma wax bu nekkee ne damaa bëgg a tukki dem Amérique mbaa dem Espagne wala Italie bu nekkee tukki mi dana baax nanga ma wax man yàlla damaa bëgg a dugg ci commerce moo xam bu nekkee dana baax nanga ma wax damaa bëgg a takk doomi diw ak diw bu nekkee baax na si jabar nanga ma wax damaa bëgg ubbi entreprise bu nekkee baax na nanga ma wax damaa bëgg jëndi oto bu nekkee baax na nanga ma wax damaa bëgg dégg nga jënd benn pakk bu nekkee baax na nanga ma wax nga diisoo see yàlla dana la wan lu leer naññ gannaaw boo ko defee comme ni ko yonent Muhammad defee bu nekkee beneen mbir moo ci nekk moo xam dafa uuteeg li ma bëgg yow yàlla ma ngi lay ñaan nga changé ma ko def ko li ma bëgg moo tax benn waaye dafa wax ne ida talabta matlaban addimtahu fa dayruhu yadri ma daraytahu
yadfau ma yadru lutfan minhu la tatahiman ilahana fa tuxsala ida talabta boo sàkkoo matlaban càkkutéef addimtahu jotoo ca fa dayruhu lorog loolu yadri yàlla xam na ne dafa am lor ta xamoo ko léegi-léeg nga bëgg a am oto dégg nga yàlla mayu la ko nga bëgg a ut kër yàlla mayu la ko nga bëgg a tukki yàlla mayu la ko fekk li nga bëgg am na lor bu ci nekk te yow xamoo ko yàlla nag mayu la ko néeg bëgg la yërëm néeg bëgg la fee bàyyi yow fii am na ko am oto génne rek dafa accident dee am na ko am kër tabax rek ba pare dee sancul ko am na ko tukki dem ba yegg dee gis nañ ko dem Màkka dee gis nañ koo xam ne def na ba am këram toog dee léegi nag yàlla moom ci mbaaxam léeg-léeg mu wax ci alquran ne asa an tuhibu shay'an wa huwa sharrun lakum léeg-léeg ngeen bëgg dara fekk loolu gënul ci yéen wa asa an takrahu shay'an léeg-léeg ngeen am lu ngeen sib am lu ngeen bañ wa huwa xayrun lakum fekk loolu moo gën ci yéen léegi nag mu teg ci laay wallahu a'lamu wa antum la ta'lamun yàlla mooy ki xam waaye yéen xamu leen sigam yàlla mooy ko xam nag te yéen xamu leen bu waa moo tax istixaara bii ñu wax ne mooy istixaara sunna muhammadiya sallallahu alayhi wa sallam ku nekk mën na koy def waaye nag est-ce que ku nekk moo war a ñaan suñu borom est-ce que ku nekk moo war a tànnloo suñu borom yàlla dafa am xeeti jikko yooyu am ba mën koy diir soxla yàlla dafa am ay xeeti melokaan yooyu am ba mën koy tawat jëm ci moom mu ayu la koo xam ne la may lekk dafa xaraam koo xam ne la may sol dafa xaraam koo xam ne la may fa mu tëdd dafa xaraam nan la mënee ñaan yàlla mu nangu loolu ci boobaa dafay am ci beneen méthode boo xam ne dañuy wax ne inna lillahi ibada ida aradu arada yàlla am na ay jaam yu sell yoo xam ne suñu bëggee yàlla bëgg léegi nag mu am yeneen seet yoo xam ne borom xam-xam yi nga xam ne yàllaa leen may naanaa may gi ñëwoon ci yonentul Muhammad daggut léegi-léegi nag borom xam-xam yi dañu réeree mbir dañuy wax ne kullu muhdisatin bidaa ñu ne lépp lu ñu sos gannaaw yonentul Muhammad bidaa la kun nag ñi labal ci lépp ma ne kun dafay yaatu bu nekkee xam-xam dañuy waxtaan rek kun dafay yaatu alquran bii ngeen gis nii mu nekk kaamil baqara ba naasi sosuñ ko gannaaw amul gannaaw ci kanam yonentul Muhammad alayhi salaam alquran nekkul kaamilan ci kanam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam alquran nekkul kaamilan ci kanam lur ci gannaaw Abubakar Sadiq gannaaw Abubakar Sadiq lañ dajale kaamil bii ngeen gis nii baqara ba naasi léegi-léeg ngeen gis naafila weeru koor ñëpp ànd ak jumaa ji jiital benn imaam muy jiite mbooloo mi amut ci kanam yonentul Muhammad alayhi salaam amut ci kanam Abubakar Sadiq waaye kanam Seydina Omar bin Xattaab la loolu am kun nag boo waxee ne kullu muhdisa bidaa kun la ngay yaatal dafay bëri nahu ak sarfu ak balaaxa ak badi ak yi nga gis nii yëpp dégg nga amut ci kanam yonentul Muhammad alayhi salaam kun loolu bu waa dafay yaatu waaye nag xamal ne yàlla am na ay wali yoo xam ne dégg nga yàlla wax na leen laa xawfa alayhim wa laa hum yaxzanuun te wali yooyu nag yàlla mën leen di may xam-xam boo xam ne dafay nekk ilham bu bee ko ci yàlla directement ñoom nag ñiy xamee foo xam ne doo fa xamee ñiy gisee foo xam doo fa gisee loolu nag moo tax xeeti istixaar yi dañuy wute moo tax xeeti istixaar yi ñoom dañuy wute ci noonu nag la mag ñi génnee ay istixaar yu fasantikoo yu uute léegi naa wax ne nit ki dana jël benn cangat masalan sangutu ci ba sonn sangutu ba sonn du gis dara moo xam saar bi gën a màgg si saar yi mën na koy sangoo ay yoon du gis benn résultat lu ko waral nit ki dana dem si sëriñ bu mu gën a yaakaar mu ñaanal ko yàlla te lam ñaan gisut ko dama ne mbir mi yëpp mu ngi ci istixaara mooy fondement wu mbépp ñaan amul lépp loo mën a dugg te doo def istixaara bi la ngay bëgg du am bu nekkee cangal la masalan fokk ma ngi defal la istixaara bu wér nga xam yow sa biddiw ci lan lay dox xam yow sa rawxaan ci lan lay dox xam lan mooy saraxu biddiw ak tegtali sarax yi lan la nit ki du dara lu tegtal nga xam tegtal yi yëpp yàlla su ko defee su la mag ñi joxee secret yooyu ñu lay jox dafa am ci bés boo ko war a sangoo am ci waxtu boo ko war a sangoo am ci heure boo ko war a sangoo ndax am na koo xam ne ay mbiram ay tegtal lekk lañ koy jox ay mbiram faju moo tax ngay gis koo xam ne dafay dem ci ab sëriñ mu ñaanal ko yàlla du gis dara mu yàgg xeeb sëriñ ba mu yàgg maanaam mu bañ sëriñ ba lu ko waral yépp mooy istixaara moo waroon a jiitu moo xam la joueur boo xam ne dafa bëgg ñu signal ko moo xam ku am place dégg nga bërëb ba na mu war a doxewul ko léegi gis nit koo xam ne ubbi na bërëb ba di dox ba ñëpp yëm ko mu jékki-jékki ne kamit fay da ngay gis koo xam ne amoon na tur ñëpp di ko dégg ba mu yàgg mu mel ni dafa fay kenn déggatu ko moo xam musicien la moo xam star la comme ni ko ñuy waxee moo xam borom xam-xam la waaye loolu yëpp mooy nit dafay dox bi nujuum ci biddiw boobu nag jamono bu nekk dafa am ay tegtalam buñ la joxee càngat bi gën a baax càngat yi te xamuñ tegtalu biddiw ba xamuñ ci biddiw kañ lay fenk xamuñ kañ lay soog boobaa loolu damay du jëriñ dara
moo tax nga xam ne nit ñi dañoo delluwaat aslu mbir mi mooy istixaara xool mbir yi xool biddiw yi xool tegtal yi may wax toujours ne wàdd pen rek la waaye est-ce que wàdd pen biy faj xale bi ndaw bi est-ce que mooy faj ki am ñaar fukki at est-ce que mooy faj ki am ñeent fukki at est-ce que mooy faj ki am dégg nga téeméeri at bokkuñ ne ku nekk sa feebar dafa am degré boo xam ne moom la sa ordonnance di toll ku nekk feebaram am na nu ordonnance am di toll léegi boo amee Faatiha ak Waaqi'a rek wala dégg nga saar Yuusufa dégg nga baax de kullu aaya dégg nga am loo ci dugal sangoo ko te yow xamoo sa biddiw nan la génnee ci boobaa damay wax ne da ngay sangoo ba sonn waaye doo mos a gis résultat bi. léegi leen a gars yi ngi commentaire ci ñi nga xam ne dañu dem ci ay sëriñ te wax nañ koy bon mooy liggéey bu bon bi dem ci ay sëriñ ci nga xam ne njibar mu leen tax a jóg te njibar lu fi yàgg la lool njibar lu fi yàgg la xam-xam boo xam ne si jamono yonent la Suleymaan ba léegi xam-xam baa ngi dox waaye jamono yonent la Muhammad ba léegi xam-xamu njibar mu ngi dox nga gis koo xam ne dina am kum gis ine ko safaan ba rek toog ci ab sëriñ bind lu bon sànni ko kooku ay mbiram di fay rek fu mu jëm du baax ne nga gis nit koo xam ne iñaan rek moo ko yóbbee te loolu ci thème bi passé ba lim addunaam yëpp benn combat la bëgg a réussir mooy diw bu mu tekki diw bu mu am diw bu mu man diw bu mu xam diw bu mu am kër diw bu mu am oto diw bu mu takk soxna nga gis koo xam ne tey dafay gis benn jigéen joxante moom mbëggeel jigéen ña moo xam soit mu bañal ko mu ne maa ngi gën ci alquran yow fit maa ngay dund du am jëkkër jigéen ñi day kërti ba sonn dana dund ñaar fukki at maa lu ko ëpp du am kenn ko wax alxayr loolu dafay am ci dëkk bi nga gis koo xam ne tey da ngay am ambissement da ngay jàng ba am bac ba am licence ba am sax dégg nga doctorat buntu boo fëgg buntu boobu tëju damay wax ne nit ñi fokk ñu xam ne danaa si ñëwaat muy istixaara nit dafay tënku ci rab ak jinne ak xuddaam ak ruuxaan yooyu mooy li nga xam ne mooy composé doomu aadama yi su ko su ma ci yokkee beneen nag mooy insaan nit ci kiñaanam mën na passé foofu nit mën naa am rab bu ko yàqal cangat boo ko jox mu rab bi yàqu ko nan ko nit mën naa am jinne boo xam ne mooy noonam loo ko defal jinne boobu yàq loola nit mën naa am ruuxaan mbaa xuddaam boo xam ne li nga koy defal ménguut ak moom ci biddu boobu loo ko defal du ko jëriñ nit mën naa am noon boo xam ne ndax képp ku yàlla bind baaxal la dana la booleeg noonu boo xam ne boo xëyee suba ba ngoon lu yàq ca mbir rek moo ko tax a jóg léegi nag kooku ak lu mën a xew soo ko bëggee dimbale yow ki nga xam ne yaa toog ci sa sëriñ foog nga delloo mbirim ca cosaan ba mooy al istixaara te yonent la Muhammad moo wax ne yii ñaar képp koy def sa mbir ci avancement lay dëkk mooy diisoo ak mag ñi waaye tamit mooy nga xool sa mbir muy istixaara benn bés sang bi sallallahu alayhi wasallam toogoon na mu ne jaalisul kubaraa na ngeen toog ak mag ñi ñen ñooy mag ñi dinañ si ñëw mu ne wasailu ulamaa na ngeen laaj borom xam-xam yi ñan ñooy borom xam-xam yi danañ si ñëw mu ne wax xaalitul hukama na ngeen jaxasoog saas yi mooy ñi nga xam ne am nañ expérience mel ni Cheikh Moustapha yi nga xam ne boo leen dégloo ñu teg la ci yoon boo leen dégloo ñu wax la yoon woo xam ne boo fi jaaree dégg nga sa mbir ci jàmm lay mujj sa mbir ci xeyr lay mujj borom xam-xam nag damay wax ne mooy ki nga xam ne am na xam-xam rek ak ci xam-xam bu mën a doon nit dana am xam-xam bu ubbeeku ci àdduna loolu xam-xam la xam-xam ki am xam-xam dañ ko war a laaj waaye bu ñuy topp dañuy war a topp ki jub waaye bu ñuy jaxasoo nañ jaxasoo ñi nga xam ne ñoo am hikma fa man yuutal hikma faqad utiya xayran kathiran yàlla wax na ko ci alquran ne képp kuñ may hikmatu yàlla may la yiw bu bëri kun nag kooku lañu war a jaxasoo dëgg-dëgg jaxasoo su ko defee nit ñi nañ delloo xaat ci mbiram cosaan ngay gis koo xam ne dafay tëmbi ba mu xëyee ba ngoon wala dund ba am ñeent fukki at mën na taxawal dara te wërsëgam bi yàlla ku nekk ba mu la bindee bind na wërsëg boo xam ne doy na la boo xam ne du jeex mukk waaye anam ak fan la ak kañ la fan la nekk moo tax damay wax toujours ne kuñ dimbale dana yeb ko man kuñ dimbale dana yeb ko man fokk nit ñi dellooxaat nit tëb rek takk jabar tëb rek sañ ci kër tawa kër tëb rek jënd oto tëb dem Makka mbaa nga dem Espagne mbaa France mbaa Amérique mbaa Canada te amoo ci benn ay tegtal yoo def te nit ki damay wax ne li koy faj ci suufu réew la nekk nit ku nekk li lay faj ci suufu réew gàncaxu réew sa gàncaxu réew fa la nekk ndax yàlla du caaxaan mu bind la gis continent yëpp bàyyi la fa wàccee la sa réew muuma kun dafay am lu may tekki ne yow li lay faj ak la lay jëriñ ci réew moomu lay nekk kun nag fokk ngeen jaxasoo ak mag ñi waaye fokk ngeen delluwaat ci xam-xamu aada ak cosaan képp koo xam ne ay mbiram bëgg na mu réussir dama ne nit noonu lay jox sangat buy ubbeeku te tabul la istixaara
nit noonu la jox cangutu bayra te deful la istixaara nit noonu la ma utal may la jox la tegtalu këyit deful la istixaara nit ku la bëgg nga am cangutu borom kër fokk istixaara dana am. istixaara mooy génnee tegtal yi nga xam ne boo fi jaaree rek mën la tëji waaye tegtal yooyu mooy may doole ñaan gi ba ñaan gi nekk bal fetal lu mu am doole su bal boo ko tegee te amul bal ci biir du baax. bal bi ci biir nag mooy istixaara ba xam ni biddiwam ban heure lay fenk ban heure lay soox ban heure lay kii. beneen bi may delloowaat nga xam ne moom lay tëjee mooy nañ delluwaat ci yàlla ñun ñëpp maa ngi xoo askan bi yëpp ñu delluwaat ci yàlla te yàlla toujours rek mu ñuy wan boppam ci anam yu nekk nag ci anam yu nekk. ren nag 2020 dafa gën a feeñ yàlla dafa gën a feeñ ci wane ni boppam ci ay kilifa yoo xam ne bee ko nañ fi ci ay yaakaaru àdduna yoo xam ne bee ko nañ fi tey jii may waxee yow nii maa ngi jaale suñu mbokk Mawlaay Cheikh Abdoulaye Wilane ci Kaffrine nga xam ne ku ko xamante ni dégg na ko kilifa la woon koo xam ne àdduna yëpp ñoo ko yaakaar waaye nag woote bi mooy nañ delluwaat ci yàlla al mawtu baabun wa kullu naasin daaxiluhu yaa layta shahri ba'dal mawti ma daaru benn bés ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoom la yonent Muhammad bàyyi woon seen gannaaw jàppal ma wax leen muy Seydina Aboubacar Sadiq ak Seydina Omar bun Khattab ak Seydina Ousmane bun Affan ak Seydina Ali bun Abi Talib dañuy toogoon di waxtaan ñoomi neen seen biir Aboubacar Sadiq mi nga xam ne yonent Muhammad moo ne boo génnee luy yonent yi asmaan tiimut lu gën Aboubacar Sadiq Aboubacar Sadiq mi nga xam ne moo jël àllam yëpp jox ko adda yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu des benn abbaaya bi mu sol yonent Muhammad toog mu yàgg mu ree mu ne ko Aboubacar xoolal malaaka yi ñoom ñëpp ngi sol abbaaya bi niru sa abbaaya bi ndéeg lan ndéeg ànd ak yow ca addiye bi nga ma jox ak mbégte bi nga am joxe addiye bi Aboubacar Sadiq moomu nag moo toog mu yàgg mu ne almawtu baabun dee buntu la wa kullu naasin daaxiluhu ñëpp say dugg mu ne yaa layta sihri yi ellente woon suma woy wi man ba'dal mawti gannaaw bu ma deexee ma daaru ma xam ban kër laay dugg ci kër yooyu man Aboubacar Sadiq xool Aboubacar Sadiq anam tollu ci yàlla mu ne ellente woon man Aboubacar Sadiq ma laajte gannaaw bu ma deexee ban kër laay dugg ci kër yooyu damay dem àjjana wala damay dem safara mbokk yi nañ delluwaat ci yàlla ba mu waxee loolu nag Omar bun Xattaab moo ko feelu Omar lan la wax Omar bi nga xam ne mooy gayndeeb yàlla ak gayndeeb yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam Omar bi nga xam ne ba mu duggee si islam la islam am doole ba tey jii Omar Xattaab bi nga xam ne yonent Muhammad waxoon na allahumma ayyidil islam bi ahadi umarayni yow yàlla yéen nga may doole islam ci benn si ñaari Omar yi Omar bun Xattaab aw abil akam Omar bin Hisaam ñaan nga far ñëw ci tànneefu yàlla muy Omar bun Xattaab mooy ñaareelu xalifa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo jud Hafsa zawjatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme mooy Omar comme mu nga xam ne ba mu duggee si islam la islam am doole ba tey jii Omar moo wax ne dégg nga maalil mar'i siwal mahalaani manzilatan faxtar li nafsika ay daarum taxtaaru Omar nee nañu maalil mar'i nit ki amut siwal mahalaani lu dul ñaari bërëb foofa mu ne yomal qiyaam ñaari wàcco rek la am mu ne faxtar na nga tànn li nafsika ñeen sa bakkan bii ay daarum taxtaaru ban kër nga ko tànn maam kër bi nga ko tànn ëllëg foofu fii ngoy utee bu nekkee safara la fii ngoy wutee bu nekkee àjjana la fii ngoy amee kon fii mooy adduna bi loo bëgg fii ngoy mën a utee Omar bun Xattaab mu wax loolu lan la Ousmane wax Ousmane bin Affan bi nga xam ne moo mas a takk màng gëlëm yoo xam ne daf koo sëf ba mu fees dell ñëw ci Màkka waa Màkka na ko feeñ la dolli nañ la fukki dërëm mu ne bëgg naa loo fukki dërëm ñu ne ko yokkal nañu 100 francs commerçant la woon xam nga Ousmane bin Affan commerçant la woon commerçant bu mag sax gars yi di ko yokkal ba mu yàgg mu ne bëgg naa lu ëpp loolu Sayda Aïcha na ko yow Ousmane yaay kan yow yaa ngi jëndee juróomi dërëm ñu yokkal la ba ñeen fukk nga ne doyut mu ne bëgg naa lu ëpp loolu ñu ne ko loo bëgg mu ne li ma am yëpp ci commerce mi ak ci marchandise bi jox naa ko addiya waa Makka ndéeg mbëggeel bi moom Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam Ousmane bin Affan mi nga xam ne mooy la ñuy dàkkalee Zul Nurayni borom ñaari leer yi luy borom ñaari leer yi moo takk ñaari doomu yonente li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ousmane moo waxoon ne dégg nga addaaru daaru naimi in allimta bi ma yurdal illahu wa in qaalat fa naaru mu ne am na kër goo xam ne ci foofu sa àjjana ñu ngi koy wax daaru naim muy kër xiwal ya daaru naim kër xiwal ya boo jëfee lu gërëm loo yàlla fa ngay dugg waaye wa in xaalafta boo uuteeg yàlla ak bëgg-bëggam yi fa naaru xam ne safar ngay dugg loolu la Ousmane bin Affan wax lan la Seydina Ali wax karamallahu wajhu wa rafa Seydina Ali dafa waxoon ne dégg nga maali abidi Seydina Ali mi nga xam ne mooy lay si Muhammadin mooy gaynde bi yàlla ak gaynde yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne dama ne mbooleem ku ñu tuddee shérif tey yaa ngi ko amee ci Ali ibn Abi Talib moom la ñuy wax ne karamallahu wajhahu masta jaamu xërëm Ali rek doy na tem
ndax yonentel Muhammad moo waxoon ne ana madinatul ilmi wa ali baabuha man yonentel Muhammad maay dëggu xam-xam waaye àlli mooy buntu ba àlli mu ne maa lil abidi jaamu yàlla yi amuñ jaamu yàlla yi la wax de jaamu yàlla yi mooy jaamu yàlla te yàlla tax amuñ wàcc waaye si wal firdawsi rut firdawsi mooy ajina ba gën a kawe si ajina yi manzilatan mooy ëllëg seen wàcc waay foofu mu ne wa in xëfu watan ak lu bàkkaar yi mën a rëy lu mën a rëy fa rabbul xafaar yàlla jéggal leen ko kon jaam bi mënta ñàkk njuumte lum njuum bu delloo ci borom mi xam ne mooy boromam yaakaar ko bu juumee yàlla jégal ko al islaamu yajbaru maa qabla yonent Muhammad wax ne sax mu ne saxut ci bàkkaar koo xam ne saa ngi defee bàkkaar wax astafirullah maanaam mastaqra fi danbi man yastafirullaha fi yawmi mi'ati mara du sax mukk ci bàkkaar koo xam ne dana toog ci benn bés téeméeri yoon bàkkaar lum rëy yàlla wax na incha allah Alquran ne bu leen naagu mukk ci yërmande yàlla mooy jégal bàkkaar yëpp kon suñu tàmbaay noonu moo tax fa xam-xamu cosaan la woon nañ delluwaat xam ne istixaara muy mbir mi waaye nañ fexe dëggu nañ fexe sellal suñu diggante suñu borom su boobaa lépp lu daan yàlla di may yonent yi mu ngi fi jógut fi li yàlla doon may Ahmad Bamba mu ngi fi jógut ko li yàlla doon may Serigne Saliou nga xam ne mooy xaritu ki ma xam dégg nga mu ngi fi jógut fi li yàlla doon may Abdou Aziz Dabakh mi nga xam ne tey jii Sénégal ba léegi ñu koy jooy noppeeguñ ñun duñ ko fàtte mukk ndax koo xam ne benn bés nga xam ne Sénégal jàmm la leen xamoon ak nekk benn Abdou Aziz Dabakh rek waroon nañ koy fàttaliku ndax ay fan yi néew démb wala bëccëg dem moo nekkoon dégg nga jouru anniversaire Seydi Abdou Aziz Sy Dabakh mi nga xam ne yoonu Seydi Hadji Malick dëgg bu leeree loxo mu ngi ca borom xam-xam mu mag borom Ibris dafa waxoon doon tàgg benn góor ne ko dégg nga yaa nuqbatal ulamaa'i kanzal masakini cheikh al mashayikhi fi l islami wa diini sulalatul qutbi abdullahi waarisahu xalifatu cheikh xaqan duna tahminu moo tax ñooñu seen royukaay yi li fi doon am ba léegi mu ngi fi yàlla moo wax ne maa nan sax min ayatin aw nunsiha naati bi xeyri minha lépp moo fi jëlee lu ko gën lay indi nañ gëm buñ naagu ñun mën nañ lu nekk ñaan yaa ngi fi dara jógut fi ñi daan ñaan ñu ngi fi ran ndox du taa boo demee fekk ay tepp-tepp waaye Sénégal nag liñ bëgg mooy kii waxi dof kii wax lu yéeme takk ay mos yu xonq dégg nga tur ay dereet def ay paaga dégg nga attaaya ci këyit attaaya ci mbuus yooyu la ñu bëgg waaye nag nañ dem su boobaa nag damay wax ne dangay gis benn borom xam-xam boo xam ne dafa jub sell ci waxee benn xaraf jum si rek ñu taxaw di ko saaga di ko ŋàññi kooku nag xam ne mu ngi ci yoon bu mu gestoo ndax képp ku bëgg a liggéeyal yàlla da nga dégg lu nekk képp koo xam ne loo dégg tourné doo yegg fi nga jëm na nga dem te bul gestoo leen li am na ñoo xam ne tey li ñu am ñëpp ñu ngi ko amee ci waxu dof loo xam ne damay wax waxu dof loolu ñëpp xam nañ leen ci àdduna bi kon nag nit ñi dafa mel ni waxu dof moo leen gën a itteel ci waxu nit waaye ñu ngi woon nit ñi ci njàngale yonent Muhammad ñu ngi woon nit ñi ci njàngaleem mag ñu baax ñi loolu nag moo doon suñu temu tey si ajuma gii ñu ngi ñaanal mboolem kuy xalifa sonoro waaye ñu ngi ñaanal suñu Sénégal gii yàlla yóbbu ko gën a kawe niveau ñu ngi xaar Sénégal koo xam ne dégg nga ci mbënd mii gis nga nu mel maa ngi gis télévision suusu mu ngi génn ngir rek feeñal askan bi dégg nga yàqu-yàqu dëkk bi ñu xam ne dëkk bi am na ay yàqu-yàqu yu bëri am na koo xam ne yaakaar ne Dakar benn problème newu ci problème yaa ngi gën a am ñoo xam ne ba ñu añ tey foog ñu toog teg ay pënu ay móol benn móol ñaari móol ñetti móol door a mën a añ am ñoo xam ne ba ñuy nelaw dañuy am ñaari ñu eeg nelaw ba wàcc ba ñaari waxtu wàcc ñeneen ñu eeg nelaw am na ñu ne ci loolu dem naa ba ci biir dégg nga Kër Massar ci biir foofu gis naa ay makkaan yoo xam ne dëgg-dëgg da ngay ruus ne ban Sénégal lañ nekk suñu boobaa nag ñun Sénégal ñoo ko mën a defar maa ngi oo borom xam-xam ci loolu di ci oo politiciens yi ci loolu bu ñu xaar ba dégg nga mbiri jot rek ñu wàcc ci terrain bi naan hoo loolu ñu passé nañ ko nañ fexe xam ne Sénégal moo leen ñor ñu ngi sant ñu ngi gërëm salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mel ni ku ñu tànn ci seen biir jagleel ma mu mel ni maa ngi góor gu ëpp chance ci